يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد القائل إنما بعثت معلما صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. ين بوك جلتي خمني يناي سيتان تلفزيون سنين كوم تي في ci seen émission yu am solo yi, te émission bi ñu def ni bokk ci te moo di Albayyinat min Alhuda. Seen bokk Serigne Abdul Aziz Wane di ànd ak seen bokk Oustaz Abdul Aziz Ndong, ñu leen di baaxee liñ leen di baaxee ci xeetu xam-xam boo xam ne lii kenn ku nekk rek mën nga ko jëriñoo. Xeetu xam-xam yoo xam ni yenn saa yi dafay dellu ci wàllu diine, yoo xam ne suñu wàllu diine ni ñu doxalee suñu julli wala suñu koor wala suñu aj wala suñu nataazak wala yeneen yi ci des jëm ci wàllu social, wax ci wàllu takk soxna ni ñu koy defee, nan la ñuy yoree soxna, soxna it nan lay yoree borom këram ba njëriñ mën a génn seen diggante. Waaye tabaarakallahu ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Léeg-léegi tamit ñu ñëw ci secret yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala doxëñ na ko ci alquran bi mu wàccee ci ñun. Ndax alquran bi bu fekkee xam nañu yàlla dana war a xam ni wàccewu ko rek ngir mu nekk lu ñuy jàng rek jàll. Alquran ëpp na jàng bàyyi, danga koy jàngee, danga koy jàng ngir xamee ci yàlla ci boppam, maanaam yàlla feeñu la ci, nga xamee ci yàlla mooy kan. Waaye danga koy jàng ngir xam yaay kan, danga koy jàng it ngir xam sa diggante ak yàlla lan moo ci nekk ay wareef, loo ci war a def ak loo ci war a moytu. Sa digganteeg sa moromu nit bi nga bokkal borom nan nga war a taxawee, yooyu yëpp alquran bi daf la koy jàngal. Waaye ci biir loolu tamit aaya yi am na ay njëriñ yu mu làmbool, saar yi it am nañu ay njëriñ yoo xam ne dañ koo làmboo. Yooya it yow doomu aadama bi yow rek yaa tax yàlla dëxañ ko foofu, kon war nga am gëstu ba man koo jëriñoo ci anam boobu. Bu defee tabaarakallahu xam ngeen ne ci suñu émission bi ñu génn semaine bi muy talaata rek bi ñu génn barki démb, ñu ngi nekkoon ak yéen ci njëriñal bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim gis ngeen ni ñëw na ci alquran fukki yoon ak ñeent. Ndax saari alquran yeeb téeméeri saar lañu ak ñeent, alquran ñëw na ci saar bu nekk, kon alquran ñëw na ci téeméer a fukk ak ñeent ci biir alquran moom bismillahi rahmani rahim. Maanaam saari alquran yi saar yëpp boo leen boole nekk nañu 114 saar. 114 saar yooyu nag saar bu nekk am na bismillahi rahmani rahim ba mu des suratu baraa, waaye téerewul bismillahi rahmani rahim 114 la ci biir alquran ji. Ndax bismillahi rahmani rahim ba nekk ca suratu namli innahu min suleyman
وإنه بسم الله الرحمن الرحيم بوبو بوكو سي بوله موي موتالي 114 سي بسم الله الرحمن الرحيم مي بودو لولو 113 لاي دون بو فك سي بوب ساري يا غيسني بوب سار بو نيك سي القران نينكو اوبي بسم الله الرحمن الرحيم lol nak lo am solo la lo ama am solo la be muda suratu bara day re 114 yoyu daf lay jox limu tur yalla biñ wax jami'o tur yalla bobu ñu wax jami'o soko wuñe harf par harf nga def jim 3 alif 1 mim 40 ayn 70 bolen bolé daf lay jox 114 amna la Jim 3, Alif 1, Mim 40, Ayin 70. L'un bol de fleur de 114. Donc, les amis, c'est ce qu'il y a dans le Coran. Mais ce que je veux savoir, c'est que je vais faire des détails sur ça. Mais je vais le dire. Aujourd'hui, ce que je vais vous dire, c'est Bismillahirrahmanirrahim. Pour que vous sachiez ce qu'il y a de la vie. Parce que si Dieu tombe, il tombe Bismillahirrahmanirrahim. Yenante bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni kullu amrin zibalin lam yubda bismillahir rahmanir rahim fa huwa aqta wala fa huwa abtar dana ñewat ci ñen xetu ngir ñi nga xamni bismillahir rahmanir rahim amna ko ci nit mu wax ni man qara al basmala ta inda an-nawmi 11 21 marratan amana allah ta'ala fi tilka al-laylati min ash-shaytani was-sariqati wal-fitnati wal-bala dañ né xam nga mak ñi bu ñëkkoon Serigne Abdoul Aziz ak mbokk mi nga xamni ya nga may dégglu wa jamono ji problème yi bari na fekk nañu diiw kërëm ray nañ ko diiw dab nañ ko def nañ ko li dafa am lu mak ñi gëmoon magi Sénégal ñu gëmoon ba ci sahaba yi ak yonent bi moy dañu gëmoon lémay ndax kunut yalla da ko wacc ci Sayyidina Muhammad mu jaaré ci jibril par ilham ak hadithul qudsi par quds manu waccu ni wahyu alquran di wacce ci wahyu wa yalla ko jox sidna jibril ci benen anam mom kunut mu jox ko sidna muhammad sallallahu alaihi wasallam ngir bu yebalati sahaba yi barab mu lemo len ko da dafa am mu sona yebal ñu japp len ray len ñom ñep tabal len ci bir ten loolu nak tax ba ñu jox sayyidina muhammad unut mudi allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka ba mujja di ngay jang so julle suba be noppi bo julle suba rak'a bu mujjibi bala nga ruko fofu nga koy waxe lemay la kon mak ñi dañ dan lemu bu ñu tedd am lu ñu jang ci alquran wakir lu ci borom bi ñaan ko ngir ñu tedd ci jamm ak seen njabot ak seen alal yewu ci jamm te dara du xewlu dul jamm loolu mak ñi daan def ak di bind ay téré sacci di bayyi ci kër gi ak lu nekk ak lu ne mais yoy yépp légui nit ñi dañ koy bayyi dañ ko bayyi top aduna bi rek top doxalin aduna melokanu aduna xam nga ne dajale lu nekk sa kër ci ay xéetu nécessité mais bu li yak ya ca ajok yépp da par keur ga amul ben galaj amul dara tere kamil alquran sa pour nga gis ko fa problème la lolou xam nga ne lolou julit du ko def motax ñu ne la so deme bay teud nga xam ne tej nga say buntu keur yeb ba ñepp kenn ku ne duggu neegam yow borom keur gi mën nga jang bismillahir rahmanir rahim ñaar fuk ak ben am na ñi wax ñaar fuk ak juroom ba jang ko ci bismillahir rahmanir rahim dadi yene yalla sam njabot yak sam keur gi neena kuko def dey ci katanu borom bi ak ci barke bismillahir rahmanir rahim yalla dana la mussel ci gudi gogu ci lepp lo xamni dafa aju ci mburum shaytané wala satti bule bert dugg sa keur toj ko wala bok bepp musiba bo xamni warna wacc ci gudi gi ba bo norna faatu ci gudi gi sax ci barke bismillahir rahmanir rahim sunu borom mën nako bayyi xana benen yoon
lool nak yow mi may deglu te jang bu ma wax ne ma yalla ma wax ni walan yuakhirallahu nafsan iza jaa ajaluha bokul da day fekk boba sa ajal wax nañ ni bok na ci li koy taxa sori wat yalla guddal sofon nga wono de tay yalla fomu deega ñaan ñaan day def yoy ak sharaxi ak jokk ak bok koku sayyidina muhammad mi yalla yoni won te dawul waxantu moy kiko wax motax boy tedd so jange bismillahir rahmanir rahim ñaar fukki yon ak ben ñi ni ñaar fukki yon ak juroom le moko sa bop ak sa njabot ak alal yalla mën na la sam ci guddi gogu sam njabot gi sam alal bi le bo yewé do ci gisul na xari benen bi ci dess moy leleg nit ñi dafa am ñu leen yalla bindé ñu dëng dama dame dañu dëng am ñu fa am ñu dëng dafa am ño xamné yalla leen natou sétan leen bayi leen ñu top aduna ba dëng ñoñu nak seen dëng te gogu amul fuñu ko mënta yobb seen dëng te gogu amul nak fuñu ko mënta yobb waye amul kuñ ko mënta jëflantel tamit seen xéetu dëng te yoy wala non bo xamné sax yalla def rek mu bañ la ba tayit war nga am nak loy doxale sa digënta ak mom ci walu ñaan lo xamni lamola yéene ci lu bon do ex ci yow te yalla mën na def sa mu dem bam yag mom ci bopam mu muju wolbeutiku nek sa soppé bo xamni dotu la yemalek dara ndaxit lu ama am solo la ndax yalla wax nako fa idhal ladhi baynaka wa baynahu adawa ka'annahu waliyyun hamid mota yalla bëggul nit ñi di nono motax mu wax yonent bi xétu defin yo xamantene bi de ko ko sant ci walu ndanku nit ñi ak di and ak ñom ci masla ndax ñeko ci bañ mëna wolbeutiku nek ay soppé ndax non baaxul te say say bu lay toroxalit lu jara moytu la motax ñu wax ni su fekke da nga tok ak ko xamni woor na la ne ki amna mbajeel mbañeel bu mu la ëmbël wala yeena bu rafetul wala bok ku lay faral di tapas di la togn nga bëgg yoy yépp dak da ngay faral di def su toge ak mom rek nga jang 50 fois ci bismillahir rahmanir rahim yene ko jaamu yalla yene ko se digante mom tamit ak noy noy amna am ci 50 fois juroom fukki yoon nga diko def ci kanamam resa cruz rek mu tonga tok waw nga def ko juroom fukki yoon inshallah taala soko yagge def ci kanamam sun borom dana la ko noyalal tagatal lako ba nga xamne rek la bëgg ci mom daf lay daldi yomb lay daldi wolbeutiku nek sa soppé dotu la yakal ben yoon dafa mbokk yi lolu lu am am solo la lu baxa bax la ndax jammo ak nit ki mo gën di ayo ak mom tabarakallah benen bi ci dess tamit xam ngeen ni yalla daf lay may ak njabot njabot gi nga jabote len mo xam ay dom yo jur la wala ay surga yo yore wala ay soxna yo yor lelek yalla daf lay natou djubo du am sen bir deggo it du am sen bir te lolou baxna ci keur lol deggo ak japp planté ak am ci keur ndax moy yok xewal ndax jamm mom fumu amul nala wor ni xewal dafa gawa wacc ba taxna nak lu jamm mana yor diko sabab lo yalla jamm ci biru njabotam lolou dafa nek farata ci koka ndax yalla mo santane jammo yalla mo santane it depo bu defé njabot di am jamm dafa am solo dafa am ci ben keuru ben kilifa gu mo sa dem kilifa ga nak da fay def ay ñaan da ko donné ci ay mamam yalla até amon na fa lu upp juroom ben wër waye say bo xamanteni jigen ñi xeynañu bu tok ci sen tatu garab gi ken du deg ndax
waxtan ba waxtan ba jolli ak xakata yi kenn doxulo moromam man nañ fa yedd ba ngon buñu ndekke fofu lañuy nek di def lañuy def ba euro añ jot seeni añ fa la len di fek ñu añ continue sen ataya di waxtan di xakataay du deg ben yon xulo ma def fa lu mat juroom ben wer mbalu ko te degguma xulo lu du rek jam ak keur gëna ma xumbe tabarakallah ndaysan ma laaj goor gi mané ko ak goor gi yow de amna luma jaaxal ci sa keur gi yow rek am nga ñent soxna sa soxna yoy kenn ku ne am nak njabot ay xalé jigen yu mag sa doom yu mag yi ki ci gëna neew la mu yor ci soxna moy amna ñaar te kenn ku ne jabote nga mu ne ma tabarakallah mané ko wa batay té bama fi nek ak légui ëppone juroom bénni wër ci garab gi lañu dajé rek di waxtaan di xakataay té musuma fi dégg jappal bayil ci lo sukkandeku ba lool mëna nek ci sa nekkin la wala lo def mu ne waaw nekkin bi ci la way li ëpp day sama bay moko fi defoon sama bay mo am lu mu suuloon ci diggu kër gi motax muy goor muy jigen munema ba ci yow mi sax mono fi indi aw ay fi ku fi dugg war fe nek jam rek ngay sepp ak ñep ndax ñaan gu fi bay ñaanon la ndesan kon gis ne di ñaan pour sa njabo deggo lola farata la ci bepp kilifa motax ñu ne la bo jilé bismillahir rahmanir rahim nga out bol wala kaas ndox ya xam tim ko jang ci 787 ci bismillahir rahmanir rahim uf ko ca ndox ma fexé ba def ko ci dara wala nga won njabot gi kenn ku nek goox ca naan nenañ sok di yag def ñom ñepp dañu sopante dañu deggo tay dañu dimbalenté ci kenn du mëna bayyi moromam ci choono loolu nak lu am solo la ci jamono bi ñu tollu ni bo day jang 787 ci bismillahir rahmanir rahim nga euf ko ci ndox jox ko sax njabot ñu naan ko yalla da nga leen defal ak deggo ci seen biir dañu deggo dañu bëggante dañu dimbalante même bu dé ay wujju yu ayo bu yagge rek ay bi defay daal di jeex insha allah taala sagam neexna yalla borom bi bu defé mbokk yi lolu kat lu am solo la joxé nañ ko té yalla rek tax té lu am solo la ci jamono ndax jamono légui dëngo dafa yomb lool mune bi ci dess tamit lélék yalla nattu goor ci jabaram soxnam mi soxna so xamni su amé dom ji du taxaw manam dom ji day faral di faatu dal mën ta am dom bu dund mota ngay gis mak ñi seen soxna am dom ja jiddu ñu tuddé ko du fi yend wala du fi fanan ngir gafal ko non rek ndax man fe tok wala du fi tok wala yeneen tut yi woné torox lu pour yalla baye len lola nak bo delo ci alcorane rek alcorane amna ci ay solution yo xamni julit bu ko def te gem and ak oluté siki sako ben yon sunu borom man na la ca fekk ci mota ñu wax ni so bindé bismillahir rahmanir rahim 60 fois moy juroom ben fukki yon jox ko jigen jo xamni dafa eumbu ba tollu ci bëgg am dom ba yalla mën na dogal mu yomb te it bu amé dom je insha allah taala yalla mën na ko fe bayyi fekkante ne ndaw si tak nako soob yalla loolu lu am solo la yomb na bindu juroom ben fukk ci bismillahir rahmanir rahim 60 fois loolu am na solo ci jigen ñi nga xamni dañuy faral di am dom ju di dem banen bi ci dess tamit ba tay ci njeriñal bismillahir rahmanir rahim da nga am sa tol
bëgg tool bi naat yàlla daf ci barke ci la fay génn ci mbay. Nee na soo bindee bismillahi rahmaani rahim téeméer suul ko ci biir tool ba te ànd ak ngëm gëm na yàlla du téere bi ci boppam mooy tax tool bi naat, waaye barke bi yàlla def ci biir téere boobu ak leer gi ci biir bismillahi rahmaani rahim mooy def barke boobu mooy wàcc ci tool bi. Tax ngeen mag ñi ñuy uti ñëpp di daw dem seen kër yi, buñ la waxoon fi ñu jaar ci ñu suul ci seen kër yi ak luñ fa def ak yeneen ak yeneen lu ñu ñaan yàlla guddi ak bëccëg ba yàlla saxalal leen li mu leen saxalal ci barke. Kon nga xam ne barke am na solo. Moo tax tool bi soo ko amee wala leneen lu mën a doon, même bu dul tool, bu fekkente ne entreprise la boo xamante ne bi yaa ko def nga bëgg barke wàcc ca, bindal bismillahi rahmaani rahim téeméer, wala nga ut kulo ko bindal nga ut dara teg ci loxoom ngir mu barkeel. Bu defee rek nga jël loola suul ko ci biir entreprise bi, wala nga def ko ci biir kër gi yaa xam nga bëgg sa kër naat, wala ci tool bi. Yàlla mën naa dugal insha allahu taala naataangi dana am ca foofa. Mooy nga bind téeméeru bismillahi rahmaani rahim suul ko ci biir barab ba nga xam ne da nga bëgg mu barkeel. Beneen bi ci des mooy am na ci ñoo xam ni yàlla moo leen di nattu faf ñuy faral di am bopp buy metti, bopp boo xam ne def lay daaneel jamono bu nekk muy metti. Nee nañu boo dee jàng bismillahi rahmaani rahim tiim bopp nit ka jàng ko ñaar fukki yoon ak benn, insha allahu taala yàlla dana ci def saafara ci ni mu gën a gaawee insha allahu taala. Li kooku bu dee dafa abitito loolu dana dem ba loola dañ ba tey la wanzal na hadal quran ala jabarin moom itamit des na ko jàng ngir léemoo ko bopp koo xam ne kii bopp bi day faral di metti. Defee tabarakallahu loolu ama am solo la. Bismillahi rahmaani rahim daal mbokk yi kenn amul li nga xamante ne mooy fayam. Tabarakallahu ba tax na lu ama am solo la. Bismillahi rahmaani rahim ba tey dañu wax ni soo ko dee faral di taf li ci sa mbaxana fukk ak ñaar fukk ak benn yooyu nga di ko jàng tefli ko ci sa mbaxana sol ko, yàlla mën naa dogal mbooloo moo toog duñ la fa toroxal. Ñaar fukk yoon ak benn jël ko rek jàng ko rek ëf ko sa mbaxana, mbooloo moo toog de insha allahu taala kenn du la fa toroxal. Bu dee jigéen mën na koo jàng tëfli ko ci musuuram daal di musóoru, mbooloo moo toog kenn du la fa toroxal. Nda léeg-léeg nga gis surtout mbooloom politicien yi, ah ngay dem bay bëgg a wax rek ñu fël sa gémmiñ wax la fa loo xam da nga naan su ma yëgoon du ma wax. Yoo ne dafa am loo toogaalewul moo tax ñuy wax ne rek bismillahi rahmaani rahim boo ko jàngee ñaar fukk yoon ak benn ci boo waree toog ci mbooloo tëfli ko ci sa mbaxana sol ko insha allahu mbooloo moomu duñ la fa toroxal mukk, doo fa ñàkk itami personnalité. Ku def tabarakallah bismillahi rahmaani rahim loolu lañ doon mottali ci lenn ci ay njëriñam boole koog lañ fi waxoon ci bés plaate bi. Ma leen di xamal ne la ma leen waxoon rek moo si nekk. Lu ma ci wax lu ne man sama bopp am na lu ma ci bàyyi, keneen it lu mu ci wax am na lu mu ci bàyyi ci ay njëriñam. Njëriñ ya xijul ci àdduna tabarakallahu, xijul ci bopp it kenn nit ndax yaatuwaay ba, waaye bokk na ci ay njëriñam tamit mu lay gunge ci sa àdduna ci say tasarufaat say defin. Boo dee lekk bismillahi rahmaani rahim baax na ci, wax naa la ko keroog. Dañ ne yonent yàlla Nooh ba muy waaji liggéey gaal gi ko yàlla santoon dafa Jibril dafa ñëw won ko garab gi nga xam ni moom la yàlla sàkkoon ngir gaal googu. Mu ne ko gaal garab bii ngay dagg mooy doon sa dattu garab, sa dattu gaal bi. Yonent yàlla Nooh gis benn law bi maanaam ñuy liggéey ci wàllu garab, yóbbu ko ba ca garab gi ne ko na garab yi laa bëgg daggal ma ko, yenul ma ko yóbbul ma ko barab sàngam ma fay la. Waaye ne ko ah loolu de d' accord naa, waaye nag lii sama problème mooy dama amul lu ma lekk te dama xiif. Da yonent yàlla Nooh benn mbuus ma mu yoroon am benn nàkk bu ca nekkoon, benn dànk nàkk bu ca nekkoon
dank bo xamne bi suu sax xalé ñaari at yonenti yalla no xne ko am lekkal li mu nako sey sey goor gi li kat mom jeriñuma dara ki bu mako lekke du tax mu soti mu nako baati ma lay bëgg wax ko re te nga lekk ko mu nako bismillah mu nako waxal bismillah mu ne bismillah mu nako wax arrahmani mu ne arrahmani mu nako wa arrahimi mu wax arrahimi wax ko mu nako teflu ko ci mu of ko ci mu nako lekkal mu lekk jeexul wa lam ko jox ci nak ba dafa lekk ba touté rek bir ba fess del muy melni ku tim ñaari kilo jeeb lekk bir ba dafa fess del ba mu melni ba mu xawa ragal sax bopam kon wax ko ci jamono boy lekk ci lekk wala naan dana tax ba lu ca nekk lu la wara mëna lor yalla mën na dogal du la lor bismillahir rahmanir rahim tay la ngay lek dana am barke dana am barke banen bisle sami soy genn sa keur waxal bismillahir rahmanir rahim boy dugg ci keur gi it waxal bismillahir rahmanir rahim boy tok ci mbolo waxal bismillahir rahmanir rahim boy dem marché waxal bismillahir rahmanir rahim bo duggé ci auto bi sax waxal bismillahir rahmanir rahim ba ci wanag bo fa dé dem da ngay wax bismillahir rahmanir rahim way do ko waxé ci bir da ngay bayyi bo xaw ko djégé rek xamné exégulo ci place sobe bi nga daldi wax bismillahir rahmanir rahim kon bismillahir rahmanir rahim baxna ci lepp lu julit di def soko waxé lola yalla dana ci waccé barké mbokk yi mbir mo gis lu nek na sax ga ci manam nga sax ci mo am solo moy tax barke ba mana feñ ci yow kon suko defé yalla nañu yalla defal deg ak top inshallah taala tay li lañu indi won ci jëm leena yeggali len nak ci njiriñar bismillahir rahmanir rahim way rek ngeen xamni man ngeena dajje ak benen borom xam xam li ma wax mu yokal len ci lenen lu upp li nga xamni waxnako manit elek sibir man na indi wat lenen lu upp li nga xamni indi nako barki demb ak tay pour won len ne len dal xam xam dafa yaatu geej la go xamni amul tefes lañ wax kenn ko ne fa nga ca yam rek fofu mo di sa tefes kon tabarakallah tay li lañ len indil inshallah benen jamono ba lañu delu wat ci walu diine ji dañ len indil ngirignal fatihatul kitab moy fatiha di bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin ba mu jeex ba ci walad dalin ak yeneeni sar ci sar yu gatt yoy tabarakallah gatt te guddu nak ndax batini ci yalla def ak leer yam ca def kon tabarakallah ñu ngi len di jaajeufal bu baakha baax yeen yi nga xamni yeneen setan television seninkom tv ci seen emission al bayyinat min al huda ñongi nuyu ñepp nak di sante ñepp tabarakallah di jaglel nuyo ak ndokkel serigne hassan kan mi nga xam momit kilifa la mu ngi ci bir mbolo mi di jeriñ juliti lim leen di jeriñ tabarakallah ak sohna aisha de bok ci sohna aisha di sohna aisha batay sohna aisha di sohna aisha mi sayyidina muhammad waxon ni quzu nisfa dinikum min hazihi al humayra lolou waxon sahaba yi bu daan tukki yena tukki yi di baye aisha ci gannaawam di daan wax sahaba yi lu leen jaaxal seen walu diine laaj leen ko sayyidatuna aisha mi kon mota mané sohna aisha batay di sohna aisha tabarakallah ñu ngi leen di deglu ci yenn audio yi nga xamné ñu ngi koy partager ci groupe espace seninkom tv ba ci télévision bi tabarakallah yalla yalla xeb dolli yalla defal ñu sutura ñun ñep ndax ñun ñep rek kenn ko ne ndaysan da ngay bay sa wall ci war wi ngir jeriñ julit ñi tabarakallah te yalla rek tax ak ñeneen ño xamne ñu ngi ci biir groupe bi ñu ngi leen di nuyu bu baaxa ba di leen ndokkel di leen massaw choono way mëna nek nak tabarakallah rawat na soxna mariatu ak soxna khadijo ñu nuyu bu baaxa ba di gërem serigne abdul aziz wan mi nga xamne tabarakallah taxaway yépp moko def ndaysan ngir rek tour wada wuy borom ndax turondom di mam abdul aziz dabax nit la won ko xamni yalla ko indi won rek mu nekkon njiriñal dom adamay te nit boko tudde nit lu mu bon nenañ dana ca jël juroom ñaari jikko lu mu gatt
pour un homme Chaladji Abdul Aziz, qui a été un homme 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 qui a yalla kawel ay mbiram te ñu ñew ñu fekke ko assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya